yakarna mom lu nit fang mom kenn duko jeex quoi non la démé sa way li dafa lèr nañ baba fall ka ngeen di am jom hein yalla wër na len sa way té yalla na continuer di len wër nax moy limo la wax deug kasse muju quoi munu ñu la denk medina bi gaane nga yak medina ma la sum way 8 milliards ñu jox la ko sa way xola nga satch sa way lu upp sa xaju 8 milliards yi satch nga bay fall bu dul deug yow bu ñu yoon ya nga ne la ko wax té 8 milliards yoy nonu sa way fofu mu dug ñun xam nañ ko té medina mom sa way xamala la geussu xam xamalé té ñun geussu nañ ba xam té dinañ xamalé inshallah dinañ xamal askanu medina yépp 8 milliards yoy nonu fu mu dug ak mauvaise gestion bi du yarou len ngeen bañ sa way di gënë di fenn di sos di jaxassé hein yarou len ngeen bañ légui sa way sa mafia yépp nañ ko klaté inshallah légui yagatul ben par ben inshallah satchiwi légui da ngay dem jaama lo sum way ay fas koloban gël tapé achalem wakam légui dem nga sax ba parcel aséni sa way nan dang fay wuti mbolo hein di def sa mobilisation di wut gaan ma lo sum way sa ay xar ak sa ay beuy dajalé len dugal len ci ay ñaganya ñew andi len fi bir medina di jema mubo askanu medina bama fall la nga yabate quoi bama fall barki alquran saga yi ngay saga do medina dafa doy seuk sa way djug gama la sum way jël say nit yu tekkiwul dara nan nañuy conférence de presse di fen xawma gaan nan lay xawma imam yi chef de quartier président IC yow sa way ñepp ñi nga jotta jënd yoy yépp gaan xola nit yi wedd nañ len xamnañ nit ñi sa way xola duñ dara ay jam nañ amuñu ngor askanu medina wedd nañ len te tekkiwuñu dara suñuy beut sa way ñepp ñu nga jënd nonu sa way fakk ni ya ci nekk sa bop la ngay nax sa way ñoñu nonu sax xeyna amana di nga votel mu nañ la top ni sa way di la nax mais andu ñu wax yow bay fall medina mo deul ci yow ba ma fall dégage yow ba légui mëno dégg lolu hein yow buki bu déggul jatt nga lepp dina lèr sa way deug rek ay muju inshallah sa mafia yépp sa way yagatul légui na commencer diko klaté en tant que lamuñu askan wi won sénégalais yépp gaane say scandale yi nga def bir medina satch bi nga don yak jom khalifa rappeur la lamuñu askan wi nonu nafiqi ma la sum waji tous.